sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal حق البكاء على سادات أمواتي تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سلالي إلى الجنات باخ توسعت، وكلي ومالي سان حام مصصص. mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak seen mbokkum taalibe Cheikh Njaay Kànn am na ku ñuy wax Abdullahi ibnu Salah at-Tandaxiyu radiyallahu taala anhu. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu da koo masa wax ne ko am na xasiida gu fi nekk ngoo xam ne ku ko mokkal Munkiir ak Nakiir duñu la laaj ci bàmmeel mu ne laa ilaaha illallah anamu. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu ne ko mi ngeek Muhammadul Amin moomu mu ne wallaahi danaa ko mokkal samay doom ak samay soxnaak samay jaam ñépp di lim rekk. sëriñ bi di muñ. xasiida googu mooy jaawartu bil furxaani rabbiyal muin malaktu nafsiya wa saxsaxtu lain. wér na lool. kon xasiida gu nekk ak njariñam mel na ni xasiida gii nag njariñam mooy musal la ci laajum bàmmeel. yàlla nañu sunu borom subhanahu wa taala defal taqoo ak moom ak mokkal ko. wallahu a'lam. على الصحابة وسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات. على الصحابة والسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات. sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal